الله أكبر الله أكبر. pour jot suñu vidéo yi am solo da ngay abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi amee vidéo bi yëpp. mbokk jullit yi borom bi subhaanahu wa taala moom yàlla mooy ki nga xam ne moom moo sàkk jàng moo sàkk mbindeef yi te itam mooy ki wét ci doxal seen mbir ak di ko tàggat nu mu ko soobee subhaanahu wa taala mu bokk ci coobareem moom yàlla li nga xam ne ak xereñam moo ko waral ne dafay dogal ci jaamam ni ay nattu yoo xam ne day dal ci seen kaw di dal ci seen jëmm di dal ci seen alal moo am ay jubluwaay yu mag yoo xam ne moom yàlla am na ko ci loolu ndax mooy suñu borom mooy moom am na sañ-sañ ci nattu yooyu nag metti na ndax bu dalee ci nit dina ko lor ci yaramam wala mu lor ko ci nekkinam waaye bu ko nit ki seetloo dina xam ne am na yeneen njariñ yu ca nekk yu dul rek métti woowu nga xam ne moom la ci nit ki di faral di bàyyi xel nga xam ne nakate nattu yi yàlla di nattu jàll am na ay yeneen njariñ yu ci nekk lu dul li nga xam ne moom la ci nit ñi di bàyyi xel ndax li ci nit ñi di faral di bàyyi xel mooy rek métit bi ndax loolu leen ci gën a yitteel waaye borom bi subhaanahu wa taala am na ci ay jubluwaay yu màgg a màgg bokk na ci jubluwaay yooyu fàttali nit ñi seen borom bi nga xam ne moo leen sàkk indi leen fi ñu xam ne indiwuñ fi seen bopp àdduna bi ni ñuy doxe du seen du suñu bëgg-bëgg ak suñu coobare ñu doomu aadama yi ndax bu doon loolu la kon lenn lu ñu naqari du fi am lu ñu neex rek moo fi am mais bu ñu demee ba gis yoo xam ne neexuñu di fi am ñii kër yi di ko jéem a dindi te mënuñ ci dara war nañoo xam ne kon mbir mi li ñuy doxe am na ci bëgg-bëgg ak coobare wu keneen ku mu dépendre ku dul ñun bu ko defee nit ki delloo xelam ci boromam subhaanahu wa taala ci jamono yi nga xamante ni ay métit ak ay jafe-jafe dal na ci kawam mu xam ne kon am na yàlla joo xam ne moo ko nattu te loolu bokk na ci li yàlla jublu ci li tax muy wàcce nattu yi ngir nit ñi bañ a topp àdduna rek dem ba fàtte seen borom ak lan moo tax yàlla indi leen fii ci kaw suuf moo tax yàlla waxoon ne wa bashiri saabiriin yàlla ñoom bégalal ña nga xam ne bu leen ay nattu dalee dañuy muñ mu ne ñooñu bu leen nattu dalee alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mu ne ñooñu mooy ñoo xam ne bu leen nattu dalee dañuy delloo seen xel ci yàlla dañ naan ñun de ci yàlla lañ jóge yàlla moo ñu sàkk nit ñi fi te ci moom la ñuy dellu kon xel mi dellu na ci yàlla kooka kon jëriñu na ci musiba ak jafe-jafe jooju ndax bu jafe-jafe ñëwee xelam dellu ci yàlla kon loolu bokk na ci jubluwaay yi nga xam ne tax na yàlla di ko wàcce ci ñun mu bokkat ci itam ba léegi mooy bàyyi ay bàkkaar ak bàyyi mooy yàlla ndax mooy yàlla ak def lu neexul yàlla mooy liy waral jafe-jafe yi ñu jànkoonteel yépp benn borom xam bu mag di Ibnul Qayyim rahimahullah dafa wax ni lépp lu yàlla xéewalal ab jaam ba mooy ca yàlla yàqu mooy dindi barke ba saa bu yàlla defee jaam bi xéewal jaam bi jël xéewal boobu def ci mooy yàlla xañ ko njariñu xéewal ba tax na kon lu bari ci jafe-jafe ñu jànkoonteel nañ delloo war suñu xel suñu bopp ñu tuub dellu ci yàlla bàyyi ay bàkkaar bàyyi mooy yàlla defaraat suñu nekkin ndax yàqu-yàqu yi am ci jamono ji yépp bàkkaar yi doomu ñoo ko waral loolu moo tax yàlla subhaanahu wa taala wax ne lépp loo xamante ni dal na leen ci ay musiba xam leen ne ci seen loxo la jóge yéen a ko fàgg te li leen yàlla di jéggal moo ëpp foofu lépp lu leen dara maa asaba min musibatin fa bimaa kasabat aydiikum wa ya'fu an kasiir leen yàlla di jéggal moo ko bu doon li ngeen di def ci ñaawteef yëpp yàlla fay na leen ko kon kenn du fi des mu bokkaat ci jubluwaay yooyu ba léegi itam defaraat suñuy comportement suñuy lekkin ak ni ñuy doxalee ci jamono ji ndax doomu aadama yi topp nañ industrialisation bi ak révolution technologique bi ba léegi seen dundin lu leen neex def fàtte nañ ne ay doomu aadama lañ ay nit lañu waaye topp matériel ak topp ay jumtuwaay ak wàllu xarala ba ñu ngi mettre seen vie en danger suñu dund yépp dénaturé nañ nature bi ñu fi yàlla tàggataloon lépp lu ñu soxla ci lu ñuy faj ak lu ñuy dundal yàlla defal ñu ko fi lépp soppi nañ bàyyi lépp ñu industrialisé lépp ñu dénaturé dugal ci suñuy loxo nit ñi di caxatee àdduna bi di yàq rek pollution bi yàq bi produit toxique yi jël ko
def ko ci suñu dund di ko noyyi di ko lekk di ko naan géej gi sax muccatul ci pollution bi loolu mënta jur ci suñu lu dul ay feebar ay jafe-jafe ndax bu dul dara sax suñuy yaram ci boppam dafa amatul kàttan bu ci ne bu ñu mën a aar ci feebar yi ndax yarami doomu aadama yi dafa sonn ndax li muy absorbé bis bu nekk ci ay produits toxiques ak ci ay mbir yoo xam ni dafay polluer jëmmi yaram bi ci boppam daf koy sonal kenn xamul lu mu toll te lépp lu ko waral mooy li ñu topp nii rek yaakaar ne dund bu neex la yaakaar ne dund bu yomb la mais xamuñ dafay mettre suñu vie en danger bi ñu di révolution industrielle bi amee ba léegi doomu aadama yi découvrir pétrole commencé jëfandikoo ay moteur ak ay machine ci lañu songu àdduna bi bàyyeetuñu fenn fu nañu dugal ci seen loxo lépp ñu caxat-caxate lépp ñu yàqate lu fi nekkoon ci lu am valeur loo xam ne bu ko nit ñi jëfandikoo mu jariñ leen ñu dégradé valeur ba yàq qualité bi quantité bi mi ngi fi mais qualité amatu fi loolu moo ñu lool beneen bi ci desaat mooy loolu tamit li ñuy juraat ci ay loraange ak ci ay feebar ak ay xeetu ay virus ak ay kenn xamul yoo xam ne kenn xamul fu mu jur ba ci bàyyi ma yi nga xam ne dañ leen di jël dañ leen tàggat di leen mën a dundee di leen lekk nañ leen di yare sax baaxutul ndax jël bàyyi ma yi di leen xontu yu bon yoo xam ne ñoom seen bopp dañ dul wér ba noppi wëlbatikuwaat di leen jox ay antibiotique ak lu ne nga leen koy jox nga gis façon feebar bi bon a bon di génn ci bàyyi ma yooyu waaye ña leen di yar ñoom seen yitte mooy lan mooy gagné mooy bénéfice ndax léegi li fi nekk rek mooy ëppalante ci am ferme yi nga xam ne moom lañ tabax ci àdduna bi ay ferme la yoo xamante ni lañ fay jeer ci ay bàyyi ma kenn xamul lu mu toll lañ leen di xonte kenn xamul lan la bàyyi ma bu war a màgg ci juróom benn weer nga bëgg ne li mu war a màgg ci juróom benn weer di nga ko accéléré mu màgg ko ci ñetti weer lu ne nga jox ko pour bëgg mu màgg dem ba sax dañuy jël bàyyi may di leen forcé di leen jox lekk bu ko defee mu gaaw màgg parce que jàpp nga ne juróom benn weer loolu perte la na nekk ci ñetti weer nga gaaw rey ko jël ndawal bi jaay ko nit ñi la say nekk ci ay tooke ay feebar sa yoon newu ci kon fan la àdduna bi jëm nit ñi doxalee ci àdduna bi suñuy doxalin ci boppam moo baaxatul te nit ñi dañoo toog di seetaan ñun ñi itam nga xam ne ñoo ci nekkoon ñu tane gënoon a des tuuti ci lu naturel ñu ngi ñuy commencé songu ak grande surface yi nga xam ne mi ngi commencé ñëw si réew mi ñuy commencé ñun itam di jëm ci industrialisation bi nga xamante ni occidentaux yi ñoom moo leen fi nekk nii daanaka di bëgg a faagaagal suñu dund bu naturel bi ñu amoon a kës néew ña ngi koy bàyyi ñun itam di dem ci pot de conserve yeeg ci animaux ci lekk yi nga xamante ni ay surgelé lañ koy tuddee léegi nga jënd surgelé léegi sax moo la gënal nga dem ci marché bi jënd loo xamante ni lu naturel la defaral ko sa bopp ndax lu naturel sax amate la ndax mbay mi ñuy bay itam ay pesticide lañ ci def yoo xam ne pesticide yi bu ñu ko ci sottee dafay delluwaat tamit ci gàncax gi dem ci li nga xam ne moom moo ci meññ nit ñi di ko lekk kon nit ñi delluwaat seen xel ci yàq gi ñu yàq àdduna bi ndax yàlla ne yàqute feeñ na ci àdduna bi moo xam ci fi nit ñi di dund ci suuf si la moo xam ci géej gi la foo ci dem yàqute mi ngi fa waaye nee na loolu yëpp doomu aadama yi ñoo ko fàgg bu ko defee yàlla teg leen ay jafe-jafe ñu gis lenn ci ñoom résultat wu seen i yàq bu ko defee bu ñu ko gisee bu dee ay boroomi xel lañ ñu delluwaat ginnaaw waaye malheureusement nit ñi du ñu dellu chaque fois bu problème amee ay mbir am yoo xam ne nit ñaa ngi ciy am dañuy continuer di persister si suñu njuumte ba pare di jéemul ay lay di jéemul ay explication ay raccourci ku ne di ko jiñ sa morom naan diw moo def nangam moo tax mu am diw moo def nangam ku ne di ko jéem a jiñanti te boo gisee jamono yi ñuy dund feebar bi ñuy wax ne moo am ci àdduna bi tasaaroo fu ne mu dugg fa preuve la ci loolu façon rumeur bu ne nga ciy dégg rumeur yëpp li nga ko mën a résumé lenn la mooy ñàkk a nangoo teg sa bët ci réalité bu àdduna bi ñàkk a accepté ne àdduna bi ni ñuy doxee normal moo xam li ñuy wax am na amul ak lu ko mën a jur bu dul bii tamit beneen dina ñëw te kenn xamul bu ñuy alkaane bi fu muy yem ndax àdduna bi ni ñuy doxee normal bu nit ñi delluwul gannaaw alkaane dina fi am bu rëy ci loo xam ne ñun doomu aadama ñu doomu ñoo koy far ndax capitalisme bu jéggi dayoo bi nekk ci àdduna bi ci am rek am sa yoon newul ci li ngay jox nit ñi booy jaay nit ñi lekk li jëntuwuloo la nga leen di jox ndax baax na am baaxul loola moom mooy gaar suñu bakkani ci danger mu nekk nag ne nattu la bu fekkente ni
dañuy dund jamono ji feebar bu mel noonu tas ci àdduna jullit bu nekk war na xalaataat xool lan la ko diineem jox comme ay orientation yoo xam ne war na ci tënk bu ko defee loolu nekk sabab bu muy def moom ci côté am ngir ñaan yàlla mu musal ko ndax booy ñaan itam na nga war di sabablu boobu dafa am ci yoon yoo xam ne ci lay jaar mooy bu ci njëkk mooy lislaam digal bu mu lay digal nga moytu lépp luy jur ci yow feebar ndax feebar gàllankoor la dafa bokk ci ñu tuddee asbaabu taysir fi lislaam mooy yi nga xam ne mooy waral nit que ñu yombalal ko ndax lam doon def ci lu diine mënatu koo def feebar da caa bokk ndax feebar ak wàññiku la kon nit ki da ko war a moytu feebar wàññiku la bu nekkee ci nit ndax li yàlla waxoon fa man kaana minkum mariidan aw alaa safarin fa iddatun li muy tekki rek mooy boo feebaree la yàlla santoon sax doo ko mën a tee def na nga ko waroon a defee moo tax yonente bi alayhi salaam ne woon ida marida al abdu aw saafara kutiba lahu amaluhu bu nit ki feebaree wala mu tukki yàlla da koy bindal jëfam mooy da koy bindal yoonu jëfam ndax feebar day dox sa diggante ki nga mën a jaamu yàlla na nga ko waroon a jaamu lu mel noonu nag nga xam ne gàllankoor la ci nit ki di ko juróon ay lor loola da koy moytu loolu la lislaam digal ci comportement yi ci wàllu set bi wàllu moytandiku ci wàllu li ngay dundee li ngay lekk lépp loo xam ne mën na caa dem te nekk loraange nit ki moytandiku ko gën a jàppante tënku ci loolu mu dem ba nekk benn kon comportement boo xam ne nit ñi dañ koy am ci seen nekkin muy wàllu set ak wàllu laab ak ni ko lislaam fonkee lislaam li mu fonkee nit ki set ci boppam ak ci lépp lu muy dundee ak ci environnement lu am solo te loolu nit ñi war nañ ci gën a yar seen bopp soxlawuloo ay état wala gouvernement dina forcer pour ngay set di bañ a tuur ay mbalit ci mbedd wala di bañ a def loo xam ne day yàq fi nga dëkk ndax yow yaa ci njëkk a loolu waroo woon di xaar kenn di la ci forcer yow yaa ci waroon tënk waaye malheureusement nit ñi dañu war a sàmmonteeg loolu dafa des kon moytu ko boobu lu war na loolu moo tax lislaam digal nit ki bañ a jaxasoog koo xam ne feebar na feebar boo xam bu jaxasoog moom mu feebar ba mën koo wàll te wàll gi du jëmmi feebar bi mooy toog rek di jóge ci ay nit di dem ci ay jëmm pas-pas boobu lislaam da koo dàq waaye sabab bi nga xam ne bu naturel la ci wàllu jonjoo bi nga xam ne mën na jur feebar jóge ci nit dem ci nit lislaam dafa teral dafa digal nit ki mu moytu ko sabab boobu mu moytu ko ndax doomu aadama bi lislaam da ko wax ne ko bul gaal sa bopp ci ay fitna te loolu fitna la boo xam ne bu dalee ci sa kaw mën na laa lor mën na laa indi ay jafe-jafe comme loolu moo taxoon tamit Omar ibn Khattab bi mu jógee Cham di dem bi mu jógee Madina di dem Cham Jérusalem biñ ko dabee ci yoon bi ne ko dëkk ba nga jëm dafa am benn pandémie benn épidémie bu fa am dafa laaj magi saxaaba yi ñu àndal lan la war a def bi ñu waxtaanee dëppoowuñ ci kàddu ñenn ci ñoom ne nañ dem ñenn ñi ne nañ dellu mu ne moom li mu xalaat mooy bu subaa day dellu Abu Ubayda dafa mel ne ku xaw a découragé ndax dañ ko doon xaar di ko gàttandu mu ne ko man ndax dellu bi ngay dellu da ngay daw ndogalu yàlla ndax boo ñëwoon ci dëkk bi feebar bi dal la ndogalu yàlla yàlla def Abdurahman ibn Awf daal di ñëw ne ko man déggoon naa yonent bi alayhi salatu wasalaam ci mbir ñi ngeen di werante mu wax ne ku jëm ci dëkk boo xam ne dama bu fa dégg ne dafa am benn pandémie bu fa am bu mu dem ci dëkk ba ngir moytu di koo dem loola dal ko fa kon bu mu dem di gaar boppam ci fitna waaye bu fekkee ma nga fa itam ba mbir ma am fa bu mu daw di génn Omar daal di sant yàlla delluwaat ci la waxee ne bu ñuy daw ndogalu yàlla itam ci ndogalu yàlla lañ jëm ndax da ngay sabab lu rek yow jàmm bi te say sabab ak loo mën a def wala nga bàyyi ko du génn ndogalu yàlla waaye li la war yow jullit def ko ci loolu la jëlee kon mesure boobu loolu nekk doxalin boo xamante ni bu rafet la li muy wane rek mooy jullit moytandiku bu muy moytandiku di gaar boppam ci yi nga xam ne moo ko mën a jural jafe-jafe yu mel noonu ci xeeti feebar yi loolu nag dàqoon teewu la nit ki gëm yàlla bokkirlu ci yàlla ak gëm ne li nga xamante ne bi mooy wàlle moom buy am ci ndogalu yàlla lay am dàqoon teewu la moom waaye dañ lay wax nag nga bañ a def loo xamante ne dafay war feebar bi di doxoo ci yaram di jëm ci yaram mu bokkaat ci itam ba léegi njiit yi nga xamante ne ñoo jiite nit ñi ñoom ñoo war a gën a wan nit ñi yoon ndax léeg-léeg kii waaraate li mu mën rek mooy wax sensibiliser nit ñi waaye ki nga xam ne moo yor yoon yor kattan yor autorité wala boog nekk autorité lim ci mën keneen du ko ci mën kon ñoom ñoo war a wan nit ñi yoon wi teg leen ci anam bi nga xamante ni dinañ mën a moytandiku luy tax feebar bi di gën a tas ci suñu réew moo xam ci dugub beeg génn bi nag ci réew mi ak ci dajaloo yi nit ñi di dajaloo
ak comportement yi nit ñi am tous les jours orientation bi ak sensibilisation bi war na am bu baax a baax bu jaree sax léeg-léeg jëfandikoo doole yemloo nit ñi ñu yemloo leen ndax doomu aadama moom léeg-léeg boo ko yilifee wax ko rek mu yem fi mu war a yem dina jafe faaw léeg-léeg nga xaw koo wan ne ko fii moom mënoo koo dépassé wala lii mënoo koo def loolu itam li nit ki mën mooy ñaan leen luñ ci mën ci loolu ñu def ko ndax loolu moom mooy seen cër loolu mooy seen waruwaay bu ko defee itam waaraatekat yi lu ñu mën ci fàttaliwaat nit ñi ni leen lislaam jàngal ci seen diine ndax ngëm-ngëm ci nit lu am solo ci nit la léeg-léeg nit